moom rek la mën a joxe d'ailleurs le devoir nous appelle, l'heure est grave, les pays loolu rek la mënoon joxe comme explication mais je pense que d'abord je m'interroge en tant que président conseil économique social et environnemental ban impact la war a mën a am dans la marche de la nation parce que moom programme am électoral 2019 daf na conseil économique social et environnemental amul njariñ bu fal woon président de la république da koy tas. lu tax mu nangu ko tey. déet daf na woon da koy tas. waaw moo tax loo fas yéene tas kay da nga jàpp ne amul impact dans la marche de la nation. moo tax ma ne bon moi je m'attendais pas à autre chose qu'une déclaration pareille le devoir nous appelle le président de la république bu toogee moom sax da koy wax na ko Idrissa dëkk bi toll na toll goo xam ne il faut que ñëpp dugal ci seen loxo loolu la joxe comme explication mais. je pense que nit ñu présenté woon réew mi gënoon na fi métti ci ay dialogue politique ñu bañ na duñ ñëw voilà ñaata yoon la fi dialogue am ñu bañ na ñoom duñu dem et je m'interroge quelle est l'efficacité mais je pense que Aminata Touré doit beaucoup souffrir dans son silence parce que xoolal tey jii ak li xew yëpp Aïssata Tall Sall ministre des affaires étrangères parce que conseil président kii nga xam ne moo taxoon yow tu as reçu pratiquement tous les coups mu di Idrissa Abdoul Mbaye des fois Ousmane Sonko ñu ñëw dàq la pour jox ko sa poste Idrissa ñëw na day liggéeyal pour réewum Sénégal ñëpp kat moo bañ liggéeyal réewum Sénégal mais est-ce que dans un pays tout le monde doit être dans un camp wala pour la bonne marche de la démocratie xam nga dañuy wax mais tu peux être même dans l'opposition et être efficace pour le pouvoir si tenté de croire que ñiy yor pouvoir bi ñi ngi déglu duñu wax ne yow li ngay wax nii parce que da ngaa bañ wala da nga contre wala loolu xam nga président de la république bu opposant am ñëpp di wax war na ci mën a déglu ba xool lan moo ciy njëriñu askan wi ma jëfee ko kon man le discours de Idrissa Seck ça veut dire que buñ ko tegu sax buñ ko laajoon sax dafa wax la Idrissa Seck day ñëw ne la way réew mi fu mu toll moo tax man ma choisir ñëw toog mais am na ay propos yoo xam ne soo gisee mi ngi ci réseaux sociaux yi ñu muy commencé di dem waxoon na ne parce que dafa am lu ñu ko doon bàkkee tamit nit koo xam ne la kàddoom dafa am solo li muy wax du ko est-ce que forcément dafa war a accepter poste président conseil économique social et environnemental pour mën a liggéeyal sa réewum Sénégal. qu'est-ce qui se cache derrière lan moo ne ci ginnaaw bu mu nangu ko. est-ce que forcément il est obligé. man lan moo ko obligé kon bu mu nangu ko. ah lii la expliqué li ma expliqué loolu la joxe comme explication. est-ce que doy na comme explication est-ce que leer non c'est que je veux dire moom explication politique rek la fay indi. oui xam nga Cheikh situation bi fi mu nekk nii actes yi ñu posé rek c'est des actes politiques. politique absolument te seetlu bi nag mooy que ni seetlu bi mooy li ma waxoon ci njëlbeen bi rek Sénégalais yi war nañu yeewu léegi. que d'ailleurs Babacar dooguma la mais xoolal c'est la RTS qui te retransmet en direct. La RTS qui t'a non parce que maintenant nag Pape c'est la troisième personnalité de l'État. mais RTS bu ko boycotté 2012 ba léegi je n'ai rien contre. waaw mais je veux dire que xoolal en fait. non c'est le rôle de la RTS qui est un peu truc. oui moo tax ma ni la. tout a été planifié. mais d'ailleurs vase communicant la au Sénégal entre l'opposition et le pouvoir et c'est ce qui est regrettable. Très regrettable. C'est que maanaam yow aujourd'hui Cheikh lu opposition bi tàng lu ñu la mën a wax mooy que ni attends-toi à ce que seen position boobu mu nekk position au pouvoir ñu wax ko ci pouvoir parce que léegi Idrissa Seck il se positionne en missionnaire maanaam moom nee na dafa sacrifier boppam pour l'intérêt du pays et il se compare à un jeune militaire qui va en guerre pour mourir mais je vais répondre au président Macky Sall que au président Idrissa Seck fii mu toll président de kii que il ne va pas au conseil économique et social pour mourir son portefeuille n'en sera que plus fourni ses militants n'en seront que plus servis son parti Rewmi n'en sera que plus valorisé en tout cas du point de vue des postes extraordinaires. Dans ce cas Babacar mën naa laaj benn affaire. waaw est-ce que quand même l'opposition doit négliger le tandem Idy Macky.
non wax na ko 85%. Non maintenant li ma la wax nii mooy politique non nañu wax politique. politique la ñu wax moo tax man ni président Idrissa Seck nañu wax politique. non bu mu wax leneen wax naa la léegi que ni. man ni politiquement il faut pas que wax na ko léegi ne ñu bëri yàgg nañ koo tàggate ba léegi deewagul. Non il faut pas qu'on pense loolu vraiment d'accord nañ si du point de vue calcul politique man dama ni Idrissa Seck bu ñu xalaat ni il a tout à perdre politiquement si alliance ak Macky Sall man gisuma loolu. te wax na la léegi nii 85% la wax. Bien au contraire. Ouais, bien au contraire. Tu es troisième institution de la République. te 85% la wax de l'électorat. aussi bien faire mal hein. Non nañu calculer non nañu calculer. Léegi nee na il avait combien ci élection présidentielle bi passée? Oh, j'ai plus ça en tête. Macky Sall avait 54%. Hein? Macky Sall Voilà 58,54%. moom ñaata laa bon. moom avec 30 et quelques %. moom nee na il représente moom ak Macky Sall 85% de l'électorat. Le calcul il est là loolu la wax. Donc ñun c'est sur cette base là que ñoom ñu ànd mais attention c'est pas anodin. Pourquoi Idrissa Seck di convoquer ce chiffre là? C'est dans quelle perspective? Pourquoi? Oumar Youm a réagi. Et j'ai fait de mon mieux pour répondre aux aspirations des populations. Waaw des populations. Waaw tu as vu pas de président Macky Sall hein. Ça aussi au moins il y a une nuance. Mais vous avez du boulot. Il y a une nuance. Non c'est beaucoup. Non parce que donc Amadou Ba moom moo réagi régul. Waaw Hein? Mais gis naa ndeysaan quelqu'un qui lui est très fidèle il me dit que maintenant ñi ngi opposition. On attend de voir hein? Je ne dirai pas son nom. Nee na ma léegi on est dans l'opposition mi ngi woote sax pour réagir mais j'ai dit que non. Hein? Donc non il ne faut pas. Je pense que il ne faut jamais prendre des décisions. Tant que c'est Amadou Ba, si c'est Amadou Ba qui voulait réagir, oui, on va lui ouvrir. Mais non, mais je veux dire que on réagit jamais sous le coup de l'émotion. C'est wax nga ni. Et puis on n'est pas né pour être ministre. Et on attend de voir. du tout. Les actes futurs, prochains actes yi président Macky Sall di poser. On attend de voir. Ça veut dire quoi? Dama ne la Idrissa Seck buy wax. Pour répondre à ta question na wax politique man je peux justifier man mi ma àndul ak moom son acte bi mu posé ànd ak Macky Sall politiquement mën naa ko poser mën naa ko sax justifier daal ne sax c'est une bonne chose waaye li ma dul d'accord mooy que ni. mu bëgg ñoo indil si la marche de l'État loolu kenn du si nangu. Il a remercié le président Oumar Youm. Mais parce que je ne trouve pas les mots pour le remercier d'ailleurs. Voilà. Juste lui dire un merci. Et Aly Ngouille Ndiaye également a remercié le président mais li ma bëgg a wax mooy que ni Idrissa Seck politiquement il a peut-être des trucs à gagner dans cette affaire-là dans ce jeu mais bu mu ñu indil état naan ñu day sacrifier comment il peut se comparer avec benn militaire buy dem guerre. Ou un policier. Non quand même non bu mu yëpp Sénégalais c'est très important koo xam ni dañ koo def sacrifier muy dem guerre pour dee yow nga ni yow sacrifice boobu moo la guidé ba nga dugg non Cheikh il faut qu'on soit sérieux gis nga Sénégalais yi waratuñoo bàyyi waratuñoo pardonner dara nos hommes politiques. Parce que ñoom seeni calcul politique moo jiite seeni choix. Donc de ce fait là bu ñu Sénégalais yi ñun ñi toog fii peut-être Sénégalais yi li ñuy wax. il voudrait le dire peut-être que ñoom ñoo am chance toog fii mais mani la ku ciy waxati léegi na nga wax pour sa bopp. ku ciy wax politique daal ne lii tax ma def ko parce que 85% man ak Macky Sall la ñu représenté on verra 85% yooyu lan lay joxe fii ak 2024. Ce chiffre n'est pas anodin selon toi daa am na lu muy. Non c'est pas anodin non c'est très clair man je crois que sax loolu moo justifié de même. C'est aussi simple que ça loolu la wax dafa ni on représente 85% de l'électorat man ak président Macky Sall que ni ça veut dire que. Mais remarque Babacar. bu ñu àndee feneen on peut gagner devant tout le monde. Oui, mais loolu. Ne serait-ce que pour finir. L'exemple de Sonko entre 2017 bi nga xam ni plus fort l'Est la amee. député ak 2019 2 ans mu génn 3e avec quel nombre de voix. 600 donc loolu war naa mën a tax bu mu calculer c'est sur cette base là lañ ko jëlee mais buy génn gouvernement bi wala bu dee beneen joute électorale di am mënul calculer représentativité am. Comme par exemple 30% yi mu am. wala 5 mais juste pour te dire Babacar que Macky dafa ay si suul ndaanaan. waaw les gens le disent oui. dafa ay si suul ndaanaan xam nga ndax wala fi xam nañu baax li may wax. dafa ay si suul ndaanaan. Aujourd'hui, je suis sûr qu'en regardant Idrissa Seck, il boit son petit lait, finalement, il est là. Et il se justifie. Finalement, il est là. Et il est obligé de se justifier devant l'opinion voilà. Devant l'opinion sénégalaise. C'est pourquoi vous dites, hein? C'est un fin C'est tout là. Les gens, Il a tout fait. Il a tout fait. Anecdote. Quand il a quitté, lors de l'inauguration, il était parti à Thiès. Il s'est dit que Tony, quoi, mais non, Macky,
Thiès ne Idrissa Seck mais grand bàyyil xeer yi nag yaa ngi sànni xeer rek tout au début du pouvoir mu ne ko de yow yaa jël fas def ko muy sa emblème mu parti fas faw ñu laa bëli ko pour mu daw. waaw pour mu daw avec tout ce qui s'est passé loolu yëpp aujourd'hui C'est des tout amis. ça C'est des amis. tout ça pour être là. mais Pape dama bëggoon je veux juste dire que Macky qu'on le veuille ou pas ay la ci suuf daanaka dama bëggoon juste avant le maanaam dernier tour de table. mais ñu dem ci la Cheikh, mais dafa am benn point bu ma bëggoon non je suis maa ngi ñëw de la famille Mata non li ñu war a wax dafa grave la famille dañu may benn 10 minutes bu ndaw rek. waaw xoolal parce que kaw Yankhoba. xam nga Yankhoba mu nga jël place su Ndeye Tické. te Ndeye Tické def Thiès la nekk comme Yankhoba Diattara. Ndeye Tické génn Yankhoba dugg mais dama bëggoon juste balaa ngeen ko commenter ñu dem fekki Lassana parce que réseaux sociaux yi am na lu bari lu muy wax. Les réactions. Lassana kay xam naa li mu war a gis ci réseaux sociaux yi moom dina Lassana yow grave la ñuy déglu. Lassana ayca merci beaucoup Cheikh kon gis nga li nga xamante ne moom mooy commentaire yi eh bien